dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. ñu dellusiwaat ne comme loolu am na nañu naxante dem uti doole waaye ci diggante bi nañu attaqué këram fexe ba tas këram tas njabootam métital ay soxnaam métital ay doomam daal di yónnee ay nit ñu nekk ci média yi suba ba ngoon jot fu mu gën a ñaawee rek ñu tibb wax ko ci sama kaw loolu musul am ci politique Sénégal musuñoo yegg fii wallaahi nit gënul bon Makcy Sall ci suuf man maa leen ko wax nit gënul bon Makcy Sall ci suuf. bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañu jàppale bu baax ci liggéey.